bismillah fini agala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah bismillah fini agala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأمين mbokk yi ñuy topp ci site Touba Kër Niang maa ngi desuwaat ci ñetteelu émission bi ñu def ci Sëñ Modou Fadima ñu tàmbale woon ko ci diggam ak Serigne Touba ci ak bokk ba fi ñu tegee ci Mbàkke Kajoor ci Mamadou Anta Sali ci njàng ba ni Serigne Modou Fadima joxee boppam ba ni Serigne Touba wootee mburee bi Serigne Modou Fadima bokk ci mag ñi njëkk a joxe seen bopp ñu tërbiyee ci Serigne Touba ba ni ko Serigne Touba seexale ba ñu ngi ko yabalee mu dem yoonu di génn bu njëkk jaar ko ci ay dëkk yu fasante ko ci biir Kajoor ak Bawal ba ñu ñëwee nag Serigne Touba jox ko ndigal ci mu dem Saalum ak gàllankoor yi ko dal ci diggante bi yëpp ñu ngi yemoon ci foofu fi mu ñëwee Saalum te mag ñi ak taalibe yi di ko topp ci fu ne ci biir réew mi te muy jamono joo xam ne booba mag ñi woote boobu sëriñ bi woote woon xawoon nañu am ak réere tuuti ci ak li ñu xamoon ñoom ba tax na bi sëriñ Modou Fadima jógee biir Saalum te taale jàmm bi yëpp di fàq di ko topp ak seen taaw yi ak seen mag ñi ak seen taalibe yi ñu dem ci tubaab bi tramé ko ne ko sëriñ Touba kat def ngeen ko résidence surveillée téye ko ba mënu la dem fenn waaye nag yabal na ay mag ñoo xam ne def na ci ñoom li na ci moom ba ñuy wër réew mi suñ doom yi di leen topp ak suñ taalibe yi ak suñ jarbaat yi ak suñ surga yi ba amatuñu kenn ci la te tubaab bi booba yitteem yëpp moo doon éliminer yoonu murit ci Sénégal ba dox bi muy dox bu ñu doxee ci lañ fekkee suñ Modou Fadima ci benn dëkk bu ñuy wax Louba ñu jàpp tisbaar ñu daal di koy jàpp ñu yóbbu ko Kaolack tëj ko fa ñu ko tëjee foofu ci dëkk boobu ñuy wax Kaolack nag sëñ Modou Fadima am na fa ñetti fan taalibe yi mu àndaloon nekk ci bitti di sikkar di tëgg ko ay ñam di joxe waaye mel na ne ci diggante boobu nag àll bi ñëw na fi sëñ Modou Fadima xam ne dafa julli ñaari rakk ñuutu kurusam bi mu wérdoon ñetti per maanaam tibil yi nga xam ne suñ ko tëjoon ci ay tibil la tibil yi dañu teggeeku di kalaate comme bomb bu kalaate kii lu doon def benn tibil ba tibil ñu xam ne que tubaab bi mu di tiit bi mu tiitee ci la ko génne mu ñibbisi waaye bi mu ñibbisee na loolu war na ko ñaari weer yu raftaloo ngir jégalu boromam loolu mu def ndax ñoom ñu ànd ak Serigne Touba dañuy jàpp ne bépp natt bu leen dab ci mbir mi rek di nga war a mun waaye waruñu ko saafara ci li leen seen borom jox bu ñu ñëwee moo tax war na loolu ñaari weer yi toftaloo ngir tuubee ko loolu ma def te mu doon lu war na mun ndax Serigne Touba waxoon na leen daa leen dénk ne leen lépp lu ngeen dajale ci gàllankoor ci liggéey bi lu ngeen ko mun te bu ñu ko gis di ko ci bàjjen wala xam-xam bi ne seen borom may wala seen bi waaye nag xëy na nit ki léegi liñ doon àggoon ci mën a muñ ñoom mënuñ fa àgg ci noonu la Serigne Modou Fadima di wëree Saloum ba Saloum gépp topp ko xanaa mooy fi yóbbu Saloum yoonu murit ñuy wax Saloum tey jii mën nañoo wax région Fatick wax région Kaolack wax région Kaffrine wax région de Ziguinchor te mooy Casamance ba ci Tamba sax ak Gambie
sëñ Modou Fadima moo fa yóbbu yoonu murit taalibe yi njëkk am foofu te jéblu doon ay murit sëñ Modou Fadima lañ xamoon moom lañ gis moom lañ yaakaaroon moo tax jamono bi nga xam ne moom tubaab bi mu ngi def ay recensement ci yoonu murit xool yoon wi fan la àgg ñu yemale fa yoon wi ba du jàllati bi ñu defee recensement yi jamono yooyu wax nañ sëñ Modou Fadima mooy ci ëppoon ay taalibe ci Sénégal ndax boobu bu ñuy def recensement yi bu ñu wax yow foo bokk nga ne murid laa rek ñu bàyyi dañaa la diw yow kuy sa sëriñ nga ne man diw mooy sama sëriñ ñu bind diwee sëriñam ba dañ bind ñoom waaye bi ñu defee ci xayma boobu sëñ Modou Fadima mooy ci ëppoon ay taalibe ci Sénégal loolu ay borom xam-xam yu bëri wax nañ ko ay gëstukat yu bëri wax nañ ko ñi dem ci archive yi nga xam ne moom si tubaab yi bàyyi woon ñu gis ko gis nañ ne loolu lu am la sëñ Modou Fadima doonoon nit koo xam ne ku jàmbaare la woon ci taxawu yoonu murit ak ci taxawu sëriñ bi ndax wax nañ ne bi nga xamante ne maam sëriñ Tuubaa ndax ay mu ngi saat it muy ay xar baax yoo xam ne maam yu bëri yoo xam ne maam def na ko yoo xam ne maam ci yoo yu ñu mën a wax ndax moom mbiram da ko lëmasoon boo dafa lëmoon mbiram buggutoon maam dara am feeñ waaye nag ku jege woon Sëriñ Tuubaa la ku Sëriñ Tuubaa gërëmoon la tamit ndax Sëriñ Tuubaa wàccee nañ ba tey ci daaraam yebal ko ne ko dama jaar ci suñu faa yow mu ñaanal la mag ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa it xamoon nañ ko wegoon nañ ko joxoon nañ ko ci respecté woon nañ ko ba am na sax benn xisa bu siiw muy bi Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi te nekk fa ak Samba Laobé te Samba Laobé maam ab xiif daal fay gaar ba mu gaaral ko sëñ bi wax nañu Sëriñ Modou Fadima moo fa ñëw indi ko ñaari ndabi ñam ci suñu ñami réew Samba Laobé nag gis na Sëriñ Modou Fadima moom bi mu xewloo ci ñam bi ba pare ci la wax laaj Sëriñ Tuubaa ne ko ñam bii ma xewloo fii lu ko fi indi ak kii ko fi indi ak kii ma gis nii mu ñëw fi wax ak yow bay moom mooy kan mu ne ko kooku de moo fi indi woon ñam boobu nga doon xewloo sa mbokkam jël toos la ñu ngi wax Modou Fadima ne te Touba moo fi ñëwoon fii mu ne ko ci li ma foogu de muy sama dellu Sénégal bis ma delloon Sénégal day Modou Fadima ne ñii day danaa ko seeti nemmee ko fas de moom coloré wax nañu Samba Laobé bi yàlla dogalee maam mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ba di si waat Sénégal ñëw na nemmee ko si Modou Fadima ba sant ko ci loola yëkkati doomam jox ko doom bi ñaan wax Penda Sangoli moomu si Modou Fadima moo sëpp tur ba tuddee ko Aminata Njaay Penda Sangoli moomu si Modou Fadima amoon na ci ñaari doom benn doom bi teel a faatu la ndax ne bi si Modou Fadima nelawee ba am ñaari fan wala ñett la faatu ñu ufal ko waaye bàyyi na fi ginnaaw bi doom bu jigéen bu ñuy wax Soxna Mbàkke ñam moom bind na fi lu yàgg nag moom bu ginnaaw bi sax Sëriñ Fallu Mbàkke denc na ko waaye yàlla dugal mu am ci doom amu ci doom moom mu bant ginnaaw bi la fi bàyyi ko ñu denc ko ci am na Tuubaa yi mooy diggante Samba Laobé ak Sëriñ Modou Fadima waaye Sëriñ Modou Fadima dokkat nekkoon na ki nga xamante ne nii Sëriñ Tuubaa am na fu mu ko féetale woon ndax Sëriñ Tuubaa mas naa wax Sëriñ Modou Fadima ne ko wàcce naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal loolu li sabab bi mooy Sëriñ Modou Fadima dafa yoroon ñaari fas yoo xam ne moom da ko doon defar ngir jox ko Sëriñ Tuubaa addiya ndax mag ñi kenn ku nekk li nga naan xantiwoo mooy dab mbégum sëñ bi rek ak loo gën a baax ci sa alal rek nga di ko jox mu daal di waajal ñaari fas ñaari góor ba nga saar mooy nga nett li ñaari fas yooyu mais Sëriñ Fadima yëfal na ko ci wuddam ci ginnaaw néegam ñaari at yoo xam ne maam fas yi gisuñ jant saa su ñu toppatoo di leen sang di leen jox pepp ñuy lekk di leen toog ba ñu mel nañu war a mel mu woo ñaari taalibeem yu teey yu yaru yu mu gërëm jox leen digal ne ñaari fas yi kat dama bëgg buy sëlmee timis ñu womat ko gisal ma ko sëriñ bi ci ca njaareem te nag fas yi bu leen war ne leen womat ndax warmaa bu mu warmaa Sëriñ Tuubaa ñooñu bañ waxtu wa jotee ñu def ko ba ñu àggee ca fas ya suñu mu bàyyi mu leen joxoon digal ne bu ngeen demee ngeen jaar ci sama jabar ba ñu wax suñu mat seet taxe ngeen ne ko sama nijaay moo yónnee addiya yii seen nijaay moo yónnee addiya yii nga jox ko sëriñ bi bañ ñëwee sama seet taxe boobu mooy ndawam boobu lépp lu suñu Modou Fadima daal yónnee ay addiya ci Sëriñ Tuubaa ci seen seet taxe la am jaar seen mat seet taxe
mooy pepp meeg addiye xaalis yeeg addiye gerte yeeg ay ñaari góor yeeg ak lu mën di doon rek bu ko yónnee ci moom lay jaar. bañ ñemee taalibe yi gis monsieur tax ne ko seen jaay yi moo ñu yónni addiye yi nañ jox nañ ko ñu jox teg ko sa loxo nga teg ko loxol sëñ bi monsieur tax yóbbu leen ba ci ab bunt mu leen taw leen fii su waxtu fajaree bu sëñ bi julli fajar ba dëpp dana ko gis ba sëñ bi julli fajar ba dëpp su monsieur tax daal koy wax ne ko sama nijaay de yónnoon na fi addiyam sëñ bi ko daal fay jaar xool ko muy ay fas mu ne ko tubaarikàlla mel na lan daan mel ne ko nag am naa ñu fa indi woon mu ne ko mu ngi nii mu ne ko nañ bàyyi ba waxtu wañ ñu fi indi woon jotaat ñu delluwaat bu ñëwee nañ ko wax ne ko na ma ko soppil xaalis ndax amatuma ko ma yor li fas boo ko Sëñ Tuubaa mi ngi dajale xaalis bi nga xam ne moom la bëgg a tabaxee jumaa Tuubaa ji wala muy xaalis bi ñu tabaxee jumaa Njaaréem léegi bi ñu ñooñu defee ndigal loolu dellu si waat fas ya ñëw wax loolu suñu Faadima ñu bari dara waaw ndax ni ma def day comme ko def na ko ñëpp ndax man mi de ku ma doon sa sob sant duutu aw sant te li ma def def na ko ñëpp mooy ni mu ko tërbiyaa ba seexal daal di woolu taalibe bu mag di jëwrinam di ñëwoon ci wetam mu Sëñ Mor Sarr ne ko Mor Sarr mu ne ko bàcc ñam mu ne ko ñëw mu ne ko ana ko parfois bi mu ne ko indi mu ñëw mu ne ko fas ñaari fas yële fas wane ni mën a jar mu ne ko nangam la mën a jar mu ne ko xaymaal ma ñettam mu xayma fas wane ñettam muy juróom benn mu boole def ko ci gisee joxaat taalibe yooyu ñu daal delluwaat jox ko sëriñ bi ñooñu ba ñu dellu si wax nañu ñoo indaale leetar bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa bindoo Sëñ Faadima ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko wàcc naa la ci lépp ba nga si nga di ma ñaanal wàcc naa la ci mu ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa yàlla nañ la yaa ku la yaakaar wàcc naa la ci lépp ba nga si nga di ma ñaanal nee nañ ci loolu ci la Sëñ Faadima amee woon mbaa yàlla boobu waaye wax nañu it li gën a fort wala li gën a marqué histoire ci yoonu murit muy demuk Sëriñ Tuubaa ci géej gi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa gis na ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba yenu nattu bi ba war a dem wax nañ ni Sëñ Moodu Faadima dugal na Sëriñ Tuubaa xalwa Sëriñ Tuubaa moo ko woo ba mu ñëw mu ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu laa bëgg nga dugg ci néeg bii ñetti fan loo fi gis nga wax ma ko dañ doon Sëñ Moodu Faadima duggee ci néeg ba wala mi ngi xewoon ci kër Sëriñ Tuubaa gi ne Mbàkke te mooy fi mu bëri àdduna te mooy bu jógee Mbàkke yow kër gi mu sancaat te foofu la ko def la woon nee na mu dugg fa xaaru Sëriñ Tuubaa xaaru ñetti fan ci ñaari fan ba dafa jaar dugg fa ba lépp daal di fëgg mu ubbi mu ne ko Ahmadu ana loo gis mu ne ko Mbàkke day gis naa la nga dem ba kenn xamatu ci yow dara muy lu tiis mu ne ko waaw mu ne ko duggaatal comme duggaatee ba ñetti fan matee ci la gis waat fëggaat ko mu ubbi mu ne ko Ahmadu ana loo gis mu ne ko gis naa la maam nga jël si mel ni ab jant sa baat di benn tiim fépp la wax ñu ne waaw mu ne ko sikkuwut de waaw ne ko li nga njëkk gis rek mooy lay am li nga mujj gis mooy li war a am daal koy rafaatale ne ko kër gii ma dëkkoon ci Mbàkke day rafaatale naa la ko waaw man nag damay daal di dem sanc ci Daaru Salaam ci la sanc Daaru Salaam ñëw sanc Tuuba daal bi dem sanc Mbàkke Baari as ngir su gàtt as ngir su gàtt mu daal di Sëñ Tuubaa daal di foofu nag daal di dem ci géej gi daal di foofu dem ci géej gi mooy histoire yoonu géej gi loolu daal lañ mën a indaale tey ji muy ñetteelu tomb histoire Sëñ Moodu Faadima ñu yemale ko foofu ba beneen yoon ñu jëlaat beneen point continue ndax bëgg nañoo àgg ci Sëñ Moodu Faadima ak ñoom sañ ci kër ña ak ay njabootam ñu doon yare ay taalibeem ba tey ji maam dund bi nga xam ne ñu koy dund jeexitam ak gannaawam ci yëpp ñu sant bu baax di gërëm mbokk yi topp émission bi di sant suñu site bi nga xam ne moom mooy site Touba Kër Niang di ñaan mu àgg fii télé yëpp àgg di jaay Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam
barke doon Tuubaa. bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw